Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. waaw Ouzin Keita lan la. déggee fu ne sama xol moo tàng. waaw lan la. Mbaye Kouthia ak 10 000 problème jël ma teg ma ci table yaa ngoone bi uni Ouzin ba yóbbu Ouzin Keita. waaw maa ngi ni France maa ngi sama jàmm salaam. waaw maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi am sama teraanga. da yàlla mu may sutura da àdduna bëgg na ma Sénégal bëgg na ma. waaw man est-ce que taa ko jotee man Ouzin Keita damay woon nag jom woon ne ful la. nekkuma Sénégal maa ngi ni France. Mbaye Kouthia yow 10 000 problème li nga xam dégg naa ko. waaw man naw loo ma man góor yàlla fii laa waaye yéen nag da ngeen retard leen ba teg ma ko yéen doo fay wa at xëy kenn yóbbu leen man artiste laa damay spectacle moo jógee fii tey Sénégal moo jógee fii tey France Italie laa dem jógee Italie jaay Allemagne jógee Allemagne jaay Suède maa yéen bokkuñ suñu bokk sabin 10 000 problème yamba mor a tardeel a toog pion ak sàcc bu subaa nu tëj la bëgg naa soon tëj man nag sama àdduna man kenn mu ma tëj da yàlla bu ma man du ma góor jigéen Mbaye Kouthia bett nañ la góor ba taay. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.